jullee guddi gépp ngay julli ba fajar waaw bu la Sëriñ Tuubaa tere woon julli nooy def déggal li mu ko laaj pour wan la murit lu xam-xam ba bari bari lu jaamu gën rëy rëy bu la Sëriñ Tuubaa gën a la gul lépp sag murit des na dani ko bu la Sëriñ Tuubaa tere woon julli yàllaa ko décrété looy def ak nii nga mel ba ñëpp di waar sa julli mu ne ko bu ma Sëriñ Tuubaa tere woon julli du ma yem ci bàyyi julli damay bàyyi waale xool penku bi ñuy xool bu ñuy julli bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci ku gën ci xeet bi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq ci àdduna ak alaxira vidéo bi nekk suñu kanam ka cay wax mooy Ablaye Diop Bichri wax yi mu wax nag du guléet ci moom ndax saa yu waxee rek dina wax ay toj-toj dina wax waxub weddi yàlla dina wax waxub jël sëriñam teg ko ci kaw yàlla génnoon na fi fan yee joxoñ benn sëriñ ne kooku mooy yàlla saa yu génnee dem ci télé yi rek dina wax ab wax boo xam ni waxub kéefër la waxub weddi yàlla la waxul tuuti bi yàlla ak yonentaam la ànd ak loolu fa mu koy waxee nag mooy ci télé yi nga xam ni dañ koy seetaan ci biir kër yi ay Sen TV la koy waxee ay TFM la koy waxee ay Walf Fadjri la koy waxee te bu ko waxee ba pare nag amul kenn ku bokk ca yoon ba koo xam ni dina génn weddi ay waxam amul kenn tamit kuy bokk ci tasawuf koo xam ni dina génn weddi ay waxam ñii nga xam ni tey ñu ngi féetewoo tasawuf ne dañuy xeex njikko yi dañuy xeex mbon dañuy sàmm jikko yi collectif ànd sàmm jikko yi ak mouvement bi nga xam ne nee na moom moo taxaw di défendre noonu mag ñi yu mel nii bu amee ñu wax ko ci public nga xam ne ñëpp a koy dégg 14 millions wala 16 millions sénégalais yi ñëpp a koy dégg doo leen mës a dégg ñu génn ba wax ci bu ñuy wax kay ña ñuy wax mooy ñi nga xam ni boo ci waxee du am problème ñi nga xam ni boo ci waxee doo laal ab kuréel wala doo laal sëriñ ba ay film ay téléfilm la ñuy wax dañuy xeex téléfilm dañuy xeex ay maîtresse d'un homme xaw ma dañuy xeex xaw ma góor jigéen dañuy xeex leneen ak leneen waaye la gën a garaaw loolu la gën a bon loolu muy kéefër muy bokkaale yàlla muy tuutil yàlla ak yonentaam jamais nga dégg leen ñu génn jamais de la vie ku mel ni oustaz Makhtar Sarr tey lu xew ci télé yeeg réseaux sociaux yi di nga ko génn mu wax ci waaye nag fekkee yàlla la ñu tuutil ak yonentaam moom doo leen dégg moo mouvement am ba wala ñu xool ku ñu gën a yab benn waaye boo xam ne nee na day woote woo yonente fële ci àll ba di ku bees ñooñu ñame nañ leen waaye nag ki nga xam ne moom day woote woo yonente am ab tariixa am mbooloo bu ko topp loolu moom duñ ko mës a laal parce que arrangé wu leen bu El Cheikh génnee ne gis na yonente bi feeñu na ma attaques yi commencé waaye ka jiite seen tariixa bi na yonente bee ma feeñu indi ab wirdu boo xam ne moo gën alquran def ci ay ngëneel non kooku duñ ko wax maanaam mbir mi daal dafa am lu ñu ñeme ak lu ñu ñemewul am lu leen arrangé ak lu leen arrangé wut waaye wax ji mel nii mbokk yi naka la ko nit di waxee
ci population boo xam ni 99% musulman amul kenn ku ci àddu. moo tax nag ñun ñu fas yéene cee àddu ñu ñëw incha allah leeral waxu kéefër bi nga xam ne waa ji wax na ko. nee na nettali na ba wax benn wax mu ne ñoom murit topp sëriñ bi moo leen gënal lépp. tey bu sëriñ bi waxoon tey nañu bàyyi julli, nee na du yem rek ci bàyyi julli waaye xibla bi nga xam ne fa la ñuy jublu bu ñuy julli dootu ko xool, dootu fa jublu. mbokk yi lii la wax. mbokk yi kan moo digle julli? kan moo digle ñu jaamu yàlla? ak kan lañu wax ni moom ak kan la toxal ni moom bu digle woon ñu bàyyi julli da koy bàyyi ba xibla wa sax du ko xool? ku ñu digal julli mooy kan? mooy borom asamaan ak suuf, mooy ki nga xam ni nekk na fi balaa dara di am. kaana allahu walam yakun shay'un qablahu, ci beneen riwaaya gayrahu, ci beneen riwaaya maahu. yàlla dafa nekk te amul dara lu ànd ak moom, lu nekk ak moom. wa kataba fi dhikri kulla shay, mu bind nag ci lawxul mahfuz lépp lu war a am ba yowmal qiyaam, muy asamaan ak suuf, muy malaaka yi, muy jinne yi, muy nit ñi, ñun ñi nga xam ne tey war nañu sosu. mooy koo xam ni mooy def te kenn du ko laaj li ngay def lu tax. yàlla nee na yéen la ñuy laaj waaye moom yàlla kenn du ko laaj. kooku mooy borom asamaan ak suuf, mooy ki nga xam ni tey képp kuy dox ci kaw suuf moom moo tax nga exister. moom moo la amal. bu la amalul woon doo am. bu la amalul woon sa sëriñ du am. bu la amalul woon sa papa ak sa yaay du ñu am. kooku moom moo la amal. ci lan la amalee? ci toqantalu maniyu. ñun doomu aadama yi nga xam ne dañoo sosu yépp fa lañu sosoo, muy sëriñ ak muy taalibe, muy xutbu zamaan, muy kan fóori, ku mu munta doon fa nga sosoo toqantalu maniyu. kooku mooy borom bi ñu sàkk. ñun nit moom moo ñu amal sàkku ju ci tokkantalu maniyu. comme ku ñu sàkk ci tokkantalu maniyu ku doye di nga. léegi kooku ku doye di kooku lañ jël ne moom kat ki nga xam ne moo ñu sàkk ci tokkantalu maniyu diggal ñu julli, moom bu ne woon nañu bàyyi julli dañ koy bàyyi. mbokk yi ban réew lañu nekk ak ñii ban diine lañu yor? tayib ñi ñëw ci ki nga xam ni moom la wax ni bu ñu digaloon ñu bàyyi julli sax dañuy bàyyi julli. kooku xam nañ maamam, xam nañ waajuram bu góor, xam nañ waajuram bu jigéen, xam nañ kañ la juddu, xam nañ fan la jànge, yan sëriñ ñoo ko jàngal, xam nañ yan dëkk la dem jàngi, xam nañ ay doomam. comme kooku mindaafoon la boo xam ne am na papa, am na yaay, am na doom, jaar na fu xale di jaar ba màgg. comme kooku sori na lool
ak yàlla, sori na lool tamit ñuy bàyyi digle yàlla ngir waxam. mbokk yi, kooku bokkoon ci nit ñu lottu ñi, kooku bokkoon ci doomu aadama yu lottu yi, ci doomu aadama yu lott la bokkoon. lan moo tax mu lott? mooy histoire am ak luñ fi bind bàyyi ko fi, téere yee ko fi bind, du lu ñu sos. histoire moo ko fi bind bàyyi. dafa am ñu ko nootoon. ñan ñoo ko nootoon? ay tubaab. naka lañ ko nootee? dañ koo exil yóbbu ko 30 ans mu nekk ci loxo tubaab yi, 30 ans mu nekk ci loxo tubaab yi. mooy comme kooku lottu na, maanaam mënalul boppam dara ba am capacité di digle loo xam ne su ko diglee yàlla digle ko dañuy bàyyi lu yàlla digle. maanaam nit ku lottu laa bëgg a wax. ba bokkoon na ci ay ñaanam, da doon ñaan yàlla ngir dem Madina ziyaara yonente bi, ci lu gaa yi bind. waaye loolu mujjul antu, ndax dafa am ci loxo ñi mu newoon. comme nit ki nga xam ne bëggoon na def benn mbir munu ko, ndax dafa am ay mbindaafoo ni moom, ay mbindaafoo ni moom ñoo ko kidnappé woon, ñoo ko téye woon ba mënul dem. comme kooku ab doomu aadama la boo xam ni mënalul boppam dara, mënalul boppam bay mënal keneen. comme kooku lu ko war mooy topp yàlla ni ñëpp di toppee yàlla. kooku day dugg ci ñu borom bi subhanahu wa taala wax ni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, dañ laa yónni ci mboolem nit ñi. comme kooku dafa bokk ci mboolem nit ñooñu nga xam ni dañoo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom muy def digle yi di bàyyi tere yi. kay def digle yi di bàyyi tere yi ndax am na sañ-sañu bàyyiloo nit digle ba pare ñu jiital digleem ci digle yàlla borom bi subhanahu wa taala. yàlla allahi al ajab. comme da ngay gis ni comme ñii ay doomu aadama yoo xam ne yu sori lañ. balaa muy ñëw ci aaya yeeg xadiis yi, moom mi lii ba mu koy wax ak fa mu ko waxee xam na ni day nar, mais teewul mu ngi koy wax parce que ay doomu aadama lañu yoo xamante ni ñoom dañoo ngéwale maanaam alalu àdduna ak poñetu àdduna. kii réerul de, lu mu wax nii du réer de maanaam dañoo xam fan la ñuy jaaree doomu aadama yi. moom classe gi ak Gana Messere rek ñeneen ak ñeneen xam nañ ni pour seeni poche duuf, yow jëlal sëriñ bi nga xalam ko teg ko ci kaw yàlla. maanaam nit ñi balaa ñoo gën a yéemu, balaa ñu lay gën a bëgg, maanaam ñoo bokk ci ña tënku ci ay tariixa, ñenn ñi balaa ñu lay gën a sopp ak ñu lay gën a bëgg, balaa ñu lay gën a defal ay teraanga, maanaam sëriñ bi jël ko nga teg ko place yàlla. xoolal ña ñuy defal teraanga yépp ak ña ñuy may ay oto, ña ñuy may ay kër, ñañi bu fekkoon rek dañuy yam rek lu sëriñ bi wax sax au moins laa wax, waxuma la alxuraan rek xadis parce que yooyu moom yitteelu leen, mais su fekkoon dañoo yam rek ci sëriñ bi lu mu bind déedéet. mais xoolal ña ñuy defal teraanga ak ña ñuy jël di leen yëkkati, ña ñuy invité ci télé yi, ña ñuy may ay oto di leen may ay millions yépp, mooy ñi nga xam ne il faut ñu toog jël yàlla ak yonente bi teg ko ci kawam. comme mbokk yi waxi kéefër la, te ku wax ji waxi kéefër la, te ku wax ji ànd ak xelam màndiwul yéefër la. kooku amul ku ci wuute ci borom xam-xam yi. wax ji mu waxu kéefër la bu fekkente ni ba muy wax muy ànd ak xelam di wax li
yéefar la, ndax jël na digle keneen jiital ko ci digle yàlla borom bi subhanahu wa taala. loolu mooy shirku taa. mbokk yi, aaya alquran yi nga xam dañoo ñëw di digle ñu topp yàlla, moom nee na jullit la. jullit fan la ñu war a référé woo mooy alquran. léeg-léeg ñoom seeni wax yépp nag da ngay dégg ñu naan la ñun murit comme keroog seen waa ji ba mu waxee ni ñun murit de nangam bi moo gën ci ñun tabaski, màggal a gën tabaski. bañ leen di tontoo ñenn ñi lañ lañ doon tontu nee na ñun murit la wax. léegi dañ leen di laaj ba xam ñoom murit ci jullit lañ bokk wala bokkuñu ci jullit. bu dee ci jullit, bu dee ay jullit lañ bokk ci jullit ñi, comme la war jullit ñi da leen di war. bu fekkee nag ñoom comme nuñ koy waxee bokkuñu ci jullit ñi, su boobaa nag ñu xool neneen nañu wax ak ñoom ñoo koy wax. moom sax ci waxam sax loolu la wax, bañ nag ba dafa préciser nee na ab murit. léegi dañoo bëgg a xam ndax murit ci islam la bokk wala déet. bu dee ci islam la bokk rek comme aay yu tàbbi ci jullit ñi day tàbbi ci ñoom. aay yi nga xam ne ñoom la yàlla digle ci alquran da leen di ëmbaale. mbokki nañ dellu ci alquran. yàlla nee na qul atiu allaha wa rasula fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbu alkafirin. mu ne na ngeen topp yàlla ak yonentaam. boo leen ko deful ngeen wuuteeg loolu topp keneen ku dul yàlla, fa in tawallaw loolu lay firi. boo leen toppee leneen lu dul yàlla ak yonentaam, fa inna allaha la yuhibbu alkafirin. yàlla buggul ñii nga xam ne ñoom ñoo yéefari, ñooy weddi yàlla. comme bu yàlla diglee nga bàyyi digle yàlla topp leneen digle keneen ci kaw digle yàlla, ci yéefari nga bokk. ndax yàlla ba mu waxee loolu pare dafa ne fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbu alkafirin. boo leen dumooyoo topp yàlla topp yonentaam da ngeen xam ne yàlla bëggul yéefar ñi. comme que dumooyu digle yàlla yéefar la, waxuma laa mu jël digle keneen teg ko fa. comme bu la yàlla nee jullil, diw ne la jullil nga bàyyi julli ndax diw moomu lu mu la digal yéefar nga, génn nga ci diine lislaam. yàq la ko digal tamit yéefar la. kala ne bàyyil julli tamit yéefar la, ndax bàyyi na la li nga xam ne mooy santaane yàlla ci loo xam ne tegul fenn. yàlla borom subhanahu wa taala waxaat ne wa atiu allaha wa rasula laallakum turhamun. na ngeen topp yàlla topp yonentaam ndax ñu yërëm leen. comme yërmande mu ngi nekk ci topp yàlla ak yonentaam, ñàkk yërmande mu ngi nekk ci bàyyi lu yàlla ak yonentaam indi topp ñeneen. yàlla borom subhanahu wa taala waxaat ci alquran mu ne wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. ki nga xam ne topp na yàlla ak yonentaam kooku kat texe na ab texe bu rëy. comme texe mu ngi nekk ci topp yàlla ak yonentaam, texe nekkul ci topp nit. yàlla borom subhanahu wa taala waxaat ne wa man yuti illaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhar wa man yatawalla yuazibuhu adaban alima. mu ne ku topp yàlla ak yonentaam, bu la yàlla ak yonentaam neel jullil nga julli, boo ko toppee yàlla nee na mu dugal la aljanna yi nga xam ne day daw ci suufam ay dex. waaye nee na boo dummooyoo nga topp leneen, boo dummooyoo topp leneen, wa man yatawalla yuazibuhu adaban alima, dinaa la mbugal ab mbugal bu tar. comme ku bàyyi waxu yàlla topp waxu sëriñ, boo deewee yàlla mbugal la yaag sëriñ bi mbugal bu tar. lii aaya alquran la. ku am looy wax demal nga dellu ci alquran. yàlla borom subhanahu wa taala ne yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. yéen ñu gëm yàlla topp leen yàlla, ngeen topp yonente bi te bu leen yàq seeni jëf. yàq sa jëf mooy topp leneen lu dul yàlla ak yonentaam. boo toppee leneen lu dul yàlla ak yonentaam yàq nga say jëf, màbb nga say jëf. comme mbokk yi yenn aaya alquran la yoo xam ni bëgguma guddal, day wone war bu mu war topp yàlla ak yonentaam. mbokk yi topp nit fan la waree, topp nit fan la waree. li ma wax rek ñun dañuy wax ci lislaam, képp kuy jullit. bu fekkee ñoom ci julli ñi lañu bokk rek ñu ngi ci biir, bu fekkee bokkuñu ci julli ñu nag leneen la.
mbokk yi jullit yi la war a gëm juróom benn ponk imaan yi gëm yàlla gëm yonentaam gëm malaaka yi gëm téere yi gëm bis penc gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari loolu mooy jëf yu nëbbu yi yu jullit war a gëm loo xam da ko war a fas ci xolam ak jëf yi feeñ yi wax ñaari baatu seede yi taxawal julli joxe azaka woor weeru koor aji màkk comme mbokk yi ñu xool mbokk mi lan la wax ni bu ko sëriñam digaloon mu bàyyi ko da koy bàyyi loolu mooy lan loolu mooy deuxième pilier wu l'islam xam naa dafa joxe loolu comme exemple rek mais xam naa sax bu sëriñam waxoon bu ñu wax ñaari baatu seede yi tamit duñ ko wax mais dafa joxe misaal comme julli parce que julli mooy jaamu yàlla bi nga xam ne moo gën a feeñ ci jaamu yàlla yi gën a siiw mbokk julli boobu mooy deuxième pilier wu l'islam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy fondement wu diine as-salaatu imaadu diin julli mooy fondement diine julli boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ko bàyyi yéefar la bayna rajuli wal kufri tarku salaa diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli julli boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni keroog àllaaxira moom la ñuy njëkk a àtte awwalu maa yuqdaa bihi yawmal qiyaama as-salaa lu ñuy njëkk a àtte keroog yawmal qiyaama mooy julli julli boobu la yàlla wax ni ku ko bàyyi da lay dugal safara yàlla wax na ci alqur'an ne keroog àllaaxira day woowaa safara ne leen maa salakakum fi saqar lam moo leen yóbbee safara bii ngeen nekk tey lan la ñu wax qaalu lam naku min al musallin ñu ne daawuñu julli boobu nga xam ne tey moom la wax di bu ko sëriñam ne na ko bàyyi da koy bàyyi mooy lu saxaaba yépp dëppoo woon ni ku ko bàyyi yéefar nga Abdullah ibnu Shaqiq comme nu mu ñëwee ci almarwazi taazimu qadri salaa mu ne saxaaba yi yonente bi amul lenn luñ daan gis ni ku ko bàyyi yéefar nga lu dul julli kaanu laa yaroona shay'an tarkuhu kufra illa salaa amul lenn luñ daan gis ni ku ko bàyyi yéefar nga lu dul julli mbokk julli boobu tey comme nuñ ko waxee mooy fondement diine mooy loo xam ni bu ko bàyyee nekk yéefar mooy loo xam ni yàlla da ciy mbëggal waa sawara mooy loo xam ni moom la ñuy njëkk a àtte keroog yawmal qiyaama waa ji nee na bu ko sëriñam digaloon mu ba ko da koy bàyyi du yem rek ci bàyyi ko waaye penku ba sax du fa jublu comme ñii est-ce que ay jullit lañ kii est-ce que jullit la ñii ban diine la ñuy jaamu ñii ban yàlla la ñuy jaamu ñii ci ban charia la ñu tënku comme mbokk yi wax yi xëy na sax jullit bi nga xam ne yeewu na tuuti wala bëgg na diine tuuti dina xam ni wax yi ay waxu neen la mbokk yi même mu dul aaya alquran xel ci boppam dafa nangu ni yàlla ay digleem kenn warul jël digle keneen di ko teg ci kaw digle yàlla xel da koo nangu lu tax ndax ki la sàkk xel dafa nangu nga jiital ay digleem ci digle keneen ki la amal tey bu dee ci àdduna rek àdduna nit ñi lan la ñuy faral di wax ah man kat sama yaay wala sama papa du ma digal may bañ a def loolu fitra lan moo tax ndax ci ñooñu nga sosoo ci ñooñu nga bàyyee ko fa kayfa nag ki nga xam ni moom moo la sàkk ci ñooñu jaarale ko ci ñooñu xam nga tey sa papa ak sa yaay da nga naan sama papa ak sama yaay kat ah man kat dañ ma digal ma bañ léeg-léeg gis ni tëkku waajur bu la tëkkoo baaxul ba sañoo jël sa digle papa jiital ko ci keneen parce que jàpp nga ni sa papa moom ak sa yaay fu ñu jaar ak yow waroo wuuteeg seeni digle di jëfe digley keneen waaw fa kay fa nag ki nga xam ni moom moo la sàkk ci tokkantalu mani yu boobu
jaarale ko ci sa papa ak sa yaay. comme xel dafa nangu sax ni ki la sàkk amal la kooku ay digleem waroo koo bàyyi ngir keneen ki ngay bàyyi digleem moom yàlla ki tax nga bàyyi digleem kooku mooy kan? mooy doomu aadama comme yow. jaar fi nga jaar, yéen a bokk fi ngeen jaar, yéen a bokk méthode, fu mu jaar nga jaar. dafa judd comme ñëpp, xëyul rek ñëw ci àdduna, non dafa judd am na fu mu jaar comme ñëpp, comme doomu aadama yëpp. ba mu deewee nañu def doomu aadama yëpp lañ ko def, dañ koo sang, dañ ko jullee, dañ ko lëmas juróom-ñaari perkaal, mu ngi ci bàmmeel, mënul wax, kenn du ko dégg, bu ñu waxee moom du tontu. comme mbokk yi da ngay gis ni comme ñu mel nii dañoo yelloo tontu yu mel nii. xam nga lu tax yàllaa gën a foor lépp. ku jël nit teg ko ci kaw yàlla, ñu wax ak yow façon bu mel nii, ñii di wax ak ñoom sax di raay dafa wuuteeg xikma. du benn mbokk di wax ak ñii di raay dafa wuuteeg xikma. ñii luy xikma mooy boo wax ak ñoom na metti na tàng, parce que la ñuy def ñoom ñoo ko tey, la ñuy def xam nañ ni la ñuy wax dara amu ci, mais poñetu àdduna jaral na leen ñooy wax la ñuy wax. banaan bu sëriñ bi diglee, bu ne bàyyi lu yàlla digle ñu bàyyi ko. ndax lan? ndax sëriñ bee ko digle. bu sëriñ bi ne bàyyi lu yàlla di wax ñu bàyyi ko, ndax sëriñ bee ko digle. islam nag dama koy waxee rek, islam ñëpp a ko bokk, yàlla ñëpp a ko bokk. islam boo jëlee julli boo xam ne mooy fondement wu diine, nga ne julli boobu de nga xam ne moom la yàlla digle, nga ne bu keneen waxoon nañ ko bàyyi dañ koy bàyyi. comme jullit ñëpp lay tontu, képp kuy jullit dina taxaw tontu la. fu mu yem nag ñu xam ni noonu la. comme yàlla borom bi subhaanahu wa taala ay digle ma gën a foor lépp, topp ci yonente bi. yonente bi sax day bëgg dara, yàlla da ko nii yonente bi bàyyi, ba bàyyi taxam gaañoo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yëkkati loxo bu ko ñaanal, yàlla da ko ne wàccal see loxo, ndax kii yéefar la, faatuwul ci lislaam, mu wàccee ay loxom. laysa laka min al amri shay, bañ ko jamee keroog ci xare ba toj ay oomam, mu naan naka la yàlla di jubalee ay nit ñu mel nii, mu ne ko mbir mi doo ci dara, ndax lépp yàlla la. bu dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax day mbébét ay mbir, yàlla wuuteeg loolu, mu bàyyi loolu topp digle yàlla, fa kay fa sa sëriñ bi nga xam ni xam nañ fu mu jaar, xam nañ lu mu bëggoon te amu ko, xam nañ ñi ko téye noot ko, xam nañ ko, histoire bindu na ko, mu ngi fi. comme ñuy fontoon nit ñi la ñuy def. yonente yee jiitu yoon lan moo tax yàlla mbugal leen? ñoom Nuux, ñoom Lóot, ñoom Hóot, ba ñu ñëwee ne yaa qawmi ubudullah maa lakum min ilahin xayru, yaa qawmi ubudullah, yéen samay xeet, ku nekk ci ñoom, yéen samay xeet jaamu leen yàlla, ngeen bañ a bokkaale yàlla. ba ñu bañee lan la ñu wax? inna wajadna abaana ala milla, dañoo fekk suñuy maam yi nekkoon si diine. comme tey rek, waaw man la yàlla lii la wax, nga ne ah man de suñu maam yi lii la wax, man sama sëriñ lii la wax, sama sëriñ lu mu jëfe laay wax. yàlla mbugal leen, ñoom ñëpp la yàlla mbugal xeet yooyu. lu tax mu mbugal leen? mooy jiital ñeneen, topp ñeneen ci topp yàlla borom bi subhanahu wa taala. fa kay fa sa sëriñ ko waxi ay waxu naxa sa xandak la, waxu kéefër la, waxu weddi yàlla la, ku wax lu wax ji yéefër la. kay digle nit ki bañ a julli bañ a woor di ko digle, am ci ngëm, bëgg digle moom la mu digle ñu jiital ko ci digle yàlla, kooku yéefar la. comme yàlla ñu yàlla borom bi subhanahu wa taala musal ci ñu mel nii ak ñii di réer raate. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nag yàlla du fi jëlee xam-xam ci génnee bu mu koy génnee ci dënnu gaa yi, waaye dafiy jëlee xam-xam ci faat bu muy faat borom xam-xam yi. yenn borom xam-xam nee nañ nekkul faatub dee, waaye nëbb bu ñuy nëbb borom xam-xam yi, nëbb borom xam-xam yi. tey boo demee télé yeeg rajo yi dañoo nëbb borom xam-xam dëgg yi, borom xam-xamu sunna yi, ñoom ñoo islam bu leer, dañ leen a nëbb société bi.
bu ko defee nag ñu topp nag ruus juhaal fa dallu wa adallu topp ay nit yu réer bàyyi leen ci écran bi ñuy wax su ko defee nag ñu réer di réeralaate comme yàlla ci yàlla borom bi subhanahu wa taala musal wallahu alam wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad